nimesi hentine ko ni man awma halis de ti ti salamen yo ma yo ngene yo fen nga def sen ligue ti salamen yo da nga meuna fen sama senale ah yo xam nga ne julli ci gëde pose de seconde ya wala ci ligue ya dof dof anuma de la di nga dem sama sama indi di nga dem so fu nopi nga ti salamen comme xam nga lalen nga ci Kerbi ama mana jo hanga wena la
Dog in this.